waaw douane bu Sénégal ñoom ñoo càmbar ba dégg li ñuy wax exonération fiscale ndakate dañ koy defal ay autorité politique ay kilifay diine ay nit ñu xam ay borom barke ak ay haut gradé de la douane te xaalis boobu ñu waroon a fay dañ ko waroon def ci gafakaag réew mi ñu bàll leen ko ba doole yu sew sewaan yii di fay loolu dañ ko càmbar waaw gerew dafay am kon 48 heures la ñooy nekk ci université ba déclenché jàngalekat yi mbur affaire à la traite yeeg yooyu école bu Sénégal ci 2024 bi 1332 xale yu jigéen yu am 12 ans ba 19 ans jëlee nañu ëmb fekk ñu ngi jàng musiba naaru lay la waaw Mame Birame Wathie génn na livre Ousmane Sonko nga Mauritanie président Diomaye nga Louga nees ko mën a waxatee Sarko dan na Gris Bordeaux bii mooy 12e défaite am bu mu tegal ci Tigre de Fass waaw Barça ay défaillant lañ loolu leer na ñëpp el nañu yàlla may kenn rek jàpp waaye coupé